mbokk yi depuis 2013 seen cabinet Nasrou Minallahi ànd ak Bawol Média ngir gindil leen seen ay njàqare ak seen ay jafe-jafe yi ngeen am seen biir néegu sëy yaa xam sa biir kër yow mi may déglu nga bëgg ku la defal ay ñaan wala itam nga bëgg ay muslaay ba sax nga am jafe-jafe sa biir néegu sëy bëgg ci ay ñaan nga bëgg ku la seetal wala ku la gindil cat bi nekk sa biir yaram yow mi bëgg ku la firil sa gént wala nga bëgg ay muslaay sa biir kër ba sa ak njaboot yow mi may déglu te bëgg ay kayit mu tëla baa nga yor oto bëgg ci ay ñaan wala nga nekk sa bërëbu liggéeyukaay sàkku ay ñaan ci sa bërëbu liggéeyukaay yow mi wut liggéey mu tëla yow mi bëgg soxna mu tëla yow mi takk soxna ngay xool ba xam diggante bi baax na wala baaxul maanaam nga xool sa ay rawaan wooteel ci cabinet Nasrou Minallahi ci 88 628 81 08 88 628 81 08 seen cabinet Nasrou Minallahi depuis 2013 mu ànd ak Bawol Média ngir gindi leen seen ay jafe-jafe waaye itam seen ay njàqare cabinet Nasrou Minallahi 24 heures sur 24 boo wootee di nga jot seen ay ndaw di ay boroomi xam-xam ñu seen xel màcc lool waaye itam ñu ànd ak yar dal waaye itam yam ci njàngaleem sunu borom subhaanahu wa taala yow mi may déglu te am ay jafe-jafe wooteel ci cabinet Nasrou Minallahi mu tàggale la ak say jafe-jafe. kàggu ci seen rajo Bawol Média FM ngeen koy am bëccëg gu ne ginnaaw bu ñaari waxtu jotee ñuy fas yéene ànd ak yéen ci ay waxtaan moo xam waxtaanu mag ñi la wala waxtaan yu lay xamal sa àdduna di la yee itam ba nga ne jar kàggu ci seen rajo Bawol Média FM bis bu nekk daan ci ànd ak benn waxtaankat moo xam kiy waxtaan ci diine la wala sax kiy waxtaan ci histoire maanaam li wolof naan xilaasu kàggu ci seen rajo Bawol Média FM bu ko kenn wuutee bis bu nekk ci bëccëg gi ginnaaw ñaari waxtu ci bëccëg bu leen ko wuutee kàggu nag képp ku ci bëgg ànd ak ñun mën nga jokkoo ak ki yore wàllu commercial bi
assalaamu aleykum. ngeen baal nu de dañu xaw soj tuuti, defe naa ñëpp soj sax dafa xew waaw. nu ngeen nuyu sang yi fi daje yépp, ñu ngeen nuyu itam kilifa yi fi daje yépp, ñu ngeen nuyu itam wëllëre yi fi daje yépp, tabarakallahu. di nuyu itam waa daayira bi, daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat. mu mel na itam rekk yàlla nu fi dajale ci barke borom guddi gi mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla moom yéen a ngi déglu Baol Média FM, kàddu gi di bàyyiku fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Tuuba. su ko Baol defee Média FM. li nu fi dajale am na ñu jóge ba Makka. waaw loolu la yàlla dogal, yàlla li ko neex rekk lay def. mu mel ni kon nag daje woon nañ fi daaw jéeg tabarkalla ak ba jiitu ba yàlla may nu daje fi ren, yàlla na nu fi daje déwén ak jàmm. mu mel ni itam rekk lu xat-xat ñu waxtaan ci mbiri borom guddi gi. dama waxoon ni at mu jot nañu tudd benn maamam. at bu jëkk ba tabarkal la ñu tudd maamam Cheybat alhamd. bi ji tegu ñu tudd Hashim. tabarkalla bi ci tegu ñu tudd Abd Manaf. mu mel na itam rekk bu tey bi mi ngi jëm ci Qusay. wante yooyu yépp alalu jullit yi la, alalu nit ñi la, alalu ku bëgg lu baax la. suñu ko dee waxtaanee dafa mat di teewlu, dafa mat di déglu itam, ndax ñu mën ko yéem. maamam yi ñu tudd yépp kenn ku ci nekk aada may na la loo xam ni mësu ko may nit, waaye aada moo la ko may. aada moo la ko may. Baol Média FM. lu mat a bàyyi xel la.
xam nga maamu teyam mi ngi tudd Qusay wante tuddul Qusay mi ngi tudd Mujammi li tax ñu tudde ko Qusay dafa geddoon famiyam dem ci fu ñoo wax Qudaa bi dammil qaaf ka Sumaama ñu tudde ko Qusay te Qusay mi ngi jóge ci Qasiy waaye ki la sore te sa xel du jóg ci moom soreetu la moo tax ñu def ko tasxiir noonu tudde ko Qusay maanaam ma nga fële waaye mi ngi fuu parce que ku ñëpp di xalaat loo soreetu loo waaw dañu tudde ko Qusay waaye Qasiy mooy aji sore Qusay mooy aji sore ju tuuti maanaa aji sore ju ñépp di xalaat soreetul lu tax mu sore dafa gedd lu tax mu gedd famiyam dañu bare woon lu ñuy wujje te kujju dafa tas famille waaw su ko defee mu gedd nee na ndax nee na noonante moo gën a yomb wujjante nee na wujj dafa tuuti te gor buggul lu tuuti moo tax am noon moo gën a sedd am wujj waaw parce que wujj dafay xaw ñàkk fayda daa koy def su ko defee ba mu yàggee ba yàgg nag ñu xalaat jëli ko ba mu ñëwee sore ba mu sore jox ko xel bu ëpp ñi mu fekk si xel ma pour penc yépp am jàmm la ko xel ma jox mooy nañu fekk cëri daraja yi ñu sédde ko ñi gàtt xel penc moo ko defee jàmm am parce que penc mu tas ku gàtt xel a ko tas te ku gàtt xel boo ko séddee cër bu ko ëpp dootul tal tas penc waaw ñu ne xalaatam bi rafet na lool ñu sédd boroom xel yu gàtt Baol Média FM daal bégte la ci biir Bawol tabarkal la ndax cër c'est subjectif du dara waaye ki gàtt xel du xam ni c'est subjectif du dara waaw moo tax sédd ko ko rekk mu ànd ak moom di jay Haj Maxtar Caam nee na yen bu la yàlla yenul ne ceetaan may jëkk tàyyi waaw moo tax su ko defee nag turam dëgg-dëgg mooy Mujammi abukum Qusayun kaana yudaa mujammian
أبوكم قصي كان يدعى مجمعا به جمع الله القبائل من فهر وأنتم بنو زيد وزيد أبوكم به زيدت البطحاء فخرا على فخري. gis nga yonent bi maamam bu nekk yéem na àdduna. suñu jurul woon yonent bi rek ñooy gën ñépp. suñu jurul woon yonent bi ñooy gën ñépp. waaw waaye aadaa leen fal te aada palam amul fondement. looloo tax am na xaqiqa buy ñëw ñu di ko wax xaqiqatul waxyi moo leen di damm ñoom ñépp. ndax ku ne xaqiqatul waxyi dal di wax ni alxaqiqatul muhammadiya. Baol Média FM su ko defee ki aada fal Bawol tableau caabi ak lu jikkoom rafet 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 bu wax yu wàccee rek folli ko lu yéeme la. dafa fekk nag mag ñi jàmbaar lañu. yooyu yépp dañu koy xam. mu mel ni kon daje yu mel nii li ci am njëriñ mooy xam lu aada fal ni mu ñàkke njëriñ ak xam lu xaqiqa fal ni mu amee njëriñ. waaye nit ñi nag lu aada fal moo leen gënal. waaw ndax xaqiqa bu la falee ngay surga ba faw. Baol Média FM. xaqiqa bu la falee ngay surga ba faw. loolu taxoon yonent yi sonn. loolu taxoon yonent yi sonn. waaw bismillah tafaddal. xam nga boo demee ci dëkk dañoo yett statut tudde ko kilifa. yonent bi Sheybatul Hamd bi jur baayam alquran daf ko yettal statut. nga dem ci Haasim alquran daf ko yettal statut waaye tudd ko. waaw te dafay laaj nga topp ko. ni nga koy toppe mooy fan la seen cër di yem. seen cër su fekkee ni Sheybatul Hamd la, su fekkee ni Haasim la, su fekkee ni Abdu Manaaf la, su fekkee ni Qusay la, ñépp
naw nañu leen ñépp jox na leen cër te dafa bokk ci jikko arab bu ñu la xamalee maam yu baax taggal la ko baat yi ñu leen di tagge bare na wante baat bu am solo bu ñuy tagge maam bokk na ca sa maam de làmbaayam laab na maanaam tilimalul boppam xam nga booba góor ñi dañoo làmbaayu booba sol tubéy xewul ku sa làmbaay set nag tabarkalla sa jaan wàcc na ndax booba sa bakkan moomatu la Vous écoutez di ko Baol Média. tagge nit di ko tagge maam yu baax yi soo demee ca way bi Mor Saasum doomu Xaadi ma jaxate kel wayoon Sëriñ Babacar Si ca Ndar biñ ko koy wax ngi wax ni laqad kuntu qabla al-yawmi asma'u annama jududuka qad kanu atayiba mi'zar ana al-izar yéen a ngi déglu Baol Média FM kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba Baol Média FM. góor gu man way la xaritu Sëriñ Alioune Guèye la woon benn bakkan dafa ñëw Ndar rekk tabarkalla te moom loolu sax du mbiram te dafa seet si Sëriñ Babacar Si ndax dafa am ñu ko wax ni ko daal dafa di borom barke rekk waaye demewul noonu léeg-léeg mu am ci réew mi wante dinañ ca dellu xusa yi tëralinam dara gënu ko jekk ba mu dellu see ñi doya di ñépp sedd na leen cër ñaam xel